mangi ci kawam waaw mangi ci kawam de amna yo xamanteni ni ñu ngi wara joge foot pour wara ñew fi wa xale foot da ngeen saali ni bay rango to way Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Ak ay da ngay wujje wala ndé la kenn teuram la def
Mana le la xamna ni mo pose na way kan mo fi wara biral la man mi mo ne pose na ah ko fi wara biral kan moy biral ah pettaw wax de te mo wax defen pettaw day fen sama pettaw mo suñu ma nax de xamna la ah mo bi kay mo na le ah acca li de eumbal sax jaxal li de di nga ñew ba sama keur ne ma li mo waxon am na li de mal ku ñe mo mëno am ci keur gi mom gëndel sarax bi boko gënné bi lu leer dañ ngay am li man mal ko wax na nga gënné de lo mo xati sax beut fexel ba gënné ko inshallah dina leer ci say nopp lolou kay nank la li mom la dul sax xal ñaari mom dañ do leer non non leer la yewé mom non sax ah ci la dama xam lool rek ci la da nga taw sa ki ubbi way sa sax lool sa sax man sama rawam mom bëggul saraxé ay soow sama rawam bëggul saraxé ay soow ana la ko wataay sama rawam bëggul sarax bu wéx bu fekké bëgg nga tok ci kër gi la man fi saraxé lu lu wéx la man fi saraxé sét naka fi saraxé rek la xaar jëndo soow wala xaar wala lé nga ñu koy sax yow lay la nang set sax di nang ko genn wa di nako genn mu set lepp lu ñuy neub dina genn li man na la ko wax jël sa ketta fa nga genn ko gew mais bu ne yow dey eh yow dey dina ko debbu ba melni sou la do do ko debbu nak bo bi debbe lu debbu la xamoo dara way dara xamoo sey tay yow ya mu ngi xamoo dara la xamoo dara jël sa baga ya ma xamoo ay dama ba xamoo dara way ngana nga genn lu wax genn lu zone genné ko genn nako genn nako genn bu nek lolo fi nako genn ko debbu ba may lu way dama ba xamoo dara ma ngi xaar ba nga genn sax bu wax xaw ma dama laaj ko sa jaba yow seitan nga de kas kat ci keer nga de yow bu bon la sax man sama ay rap bokul sa raxel wex waxna la ko nak bis bo fi sa raxel wex lo gis ci keer gi man la waxna wu ma leer nak nang ko deg nak nima la ko waxe nang ko deg non ak man de tafal man yow sarak bu wex nga man ombal bi nak lol alhamdullah rabbil alamin munas kay bu ambe man sama mbek la ndax mam turondo ah munas wa munas munas wala da nga am kenen deg munas ah wa kay alhamdullah rabbil alamin munas kay yalla def na de la moy jeke bu ambe kay keur munas mo bil fi de kay balay am lu xew ma am oh alhamdullah rabbil alamin